Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ ak réer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ma ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal a Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yi di nuyu mbokk yu baax yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi yépp kilifa yi jànkatu xasaay yi ak mbokk yi nga xam ne it ñu ngi bàyyi ko ci ay béréb yu wuute ñëw teewe si bis bii Cheikh Abdou Lahad noo ngi lay nuyu noo ngi lay ziyaara noo ngi lay ndokkeel ci bis bi di ñaan yàlla ci barke Cheikh Ahmadou Bamba yéene ji nga ci am ba tax nga di ko woote sunu borom defal la ci lu kawe sa njort di sant yàlla bu baax bi mu nu mayee ba ñu fekke ci jataay bii Serigne Cheikh wax nga ko léegi noo ngi lay nuyu yow di la ziyaare bu baax di nuyu sëñ ma ndaw man na maa jaarale ci moom sax kàddu yi communicatif yi bu ma ko tuddee tudd Serigne Cheikh mën naa yóbbaale ñëpp sëñ Ablaye Naar maa ngi lay nuyu bu baax di jaajëfal sama rakk ji wàcce kàddoom léegi muy Serigne Salihu Seck alxuraan ci waxtaan wu am solo bi di ko ñaanal yàlla sunu borom gën koo dëgëral te kattanal ko jataay bu am solo bii nag boo gisee Serigne Cheikh Abdou Nagum mii mu jaral nu bàyyi suñu yitte defe naa 17 heures ba léegi maa ngi ci jataay yi sëñ Tamsir ñoom ñi léegi laa jóge Njaaréem wala ñu nekkoon jóge Touba dem ci yeneen i jataay li tax sëñ Cheikh Abdou bu dul waxtaan wi sax ma ñëw yëkkati kàddu cant ko ak ñaanal ko rek jaral na ma ñëw dafa nekk ci dëkk bi di Touba Touba it am lu mu laaj muy laaj worma laaj teggin laaj ak taalibe bu dara xewee boo seetloo dana ci wax ci waxin woo xam ne danañ ci mën a jariñu te ay teggin dana ko làmboo lu am solo la li ngeen di def ndax yéen a ngi jàllale ay message ay information ngi jàll nit ñi di ko jariñoo waaye léppi Touba dafa war a wuteeg léppi feneen nitu Touba defi Touba lépp dafa war a wuteeg keneen koo bokkal loo leen di def yow mi lëkk Touba kooka ci yow la war a tirer ay leçon ci yow la war a jàng ay teggin ci yow la war a jànge worma ci yow la war a jàng it lépp loo xam ne lu baax la lu tax mooy dëkk bi dafa am lu muy def ci nit moo tax ku fi dëkk war ngaa xam noo fi nekkee Serigne Moussa Ka dafa waxoon ne bari na kuy dem di dëkki Touba te xàmmeewul zahir sa ak baatin ba ngir ku fa jaamu yàlla ful sa may ya waaye ku fa mooy yàlla it ful sa moy ya kon wax dëgg yàlla man bu ma jaralee jóg ab yaram ak tegginam rek moo ko waral ak lu baax li muy wax bu doon wax leneen nit man na ma téye sama bopp wax naa ko benn xale ci ñii di TikTok ba ma ko gisee muy wax ma ne ko yow de li ma dégg nga koy wax mu jëm si ci man day mel ni weñ wu tong sama garam bu bii rek ndax yëguma ko wax dëgg yàlla ndax dama du sa morom weñ wu tong ci mbubb nag garam bu borom di ko diri ab 2000 naa gën a diis ginnaaw 2000 yi nga mën a yóbbaale weñ wu tong ci mbubb taxul nuy wax ak noonu rek lay mën a demee bi
waaye moom mi yar ak teggin rek laa gis ci moom lii rek fay na ko ku ne na nga mel fay na ko. sëñ Mor maa ngi lay siyaare maa ngi jégalu gisuma la woon Touré maa ngi lay jox it sa wàccuwaay di la siyaare bu baax. Sëriñ Tuubaa bi muy sos yoon wi da koo teg ci ñetti mbir dam ko sosee ci iman ak islam ak ihsan da koo gungeloo ñetti mbir: al ilmu naafi', al amalu saalih, al adabul mardi. muy xam-xam bu am njariñ, ndax du bépp xam-xam rek moo làmboo njariñ, waaye xam-xam bi am njariñ mooy bi lay donnaloo ak ragal yàlla, bi lay xamloo say ayib, bi lay toppaloo yàlla. ba mu noppee ca xam-xam la ca aju lépp da caa teg jëf ju baax. jëf ju baax nag mooy wéetewu jaamu yàlla waaye boole ci nag di jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet, di fàggulu lew, di xidma, di jëf te yàlla tax. ba ca toppit mooy ñetteel ba mooy al adabul mardiya, mooy teggi ñun gërëm. teggi nag Sëriñ Tuubaa na dafa séddalikoo ci ay xaaj. boroom xam-xam yi wax ne bi ci jëkk mooy worma, am worma, wattu worma ak yitte ju kawe ak rafetal ay jëf ak sant yàlla akuk dogu. kon jëf yi yëpp lay tàbbi ci biir loolu. ndaw ñi it Sëriñ Tuubaa da leen a teg ci yoon woo xam ne lu àdduna jaxasoo lu àdduna soppiku bu nu delloo ci njàngaleem moomee rek dana nu mel nanu war a mel te dana am lañu war a am. Sëriñ Tuubaa dana yéen ndaw ñi lu dul ak jub bu leen ko yittewoo, lu dul xam-xam it bu leen ko yittewoo. na ngeen yittewoo jërëjëf xam-xam ak jub te moytandiku it jataay yi way texeet yi te mooy majaalis shaqaawa. bépp jataay boo xam ne doo ca amee yàlla ak neen wala bàkkaare ci juddoo, boobu jataayu neen la. ajuwul rek ci ab bitigu garam place wala ci ab magasin wala déedéet wala milieu de fréquentation, waaye ba ci groupe WhatsApp yi ngay bokk, groupe bu la du dolli ci sa métier, du dundalu bokk, du la jàngal sa diine, du la jàngal dara lu mooy waxi ayib ak yàq aw nit ak wax lu ñaaw, tabbi ca majaalis shaqaawa rek. te loolu Sëriñ Tuubaa da ko tere, moo tax mu ne wajtani bu majaalis shaqaawa. sëriñ bi wax ne ndaw ñi boo leen bañee am gàcca na ngeen jiital xam-xam, te xam-xam bi mooy xam-xamu diine, na ngeen ko jiital ci seen mépp mbir ak seen mépp doxin. daldi na it yéen ndaw ñi bu leen fekk ab dof ngeen di ànd ak moom asafiex, waaye na ngeen fekk ar-rashid ngeen ànd ak moom. mu ne bu boobaa da leen di génne ci juróomi mbir tàbbal leen ci juróomi mbir. boo àndeek ku xam yoon wa te jub ca tege ca dana la génne ci juróomi mbir. bi jëkk Sëñ Tuubaa neen da lay génne ci ngistal, min ar-riyaa yuxrijul muraafiqa li xayri ixlaasin walan yunaafiqa. ngistal la lay génne. ngistal mooy jëf joo xam ne boo gisee nit ñi yokk ko, boo leen gisul wàññi ko, bëgg ku la ca tagg ak ragal ku la ca ŋàññi. te yaara ngi nii yoo xam ne ku ko yóbbaloo doo réussir, mooy kuy bëgg jërëjëf foo tollu merci tey ragal merde, koo gis mu teg ko ci addunaam du réussir. maam Cheikh Mbay way jëru sëriñ Sam rahmatullah alayhi waxoon na bayit woowu ne wax ne maxaafatu dammi wa xubbul matxi li shaxsi juujubaani kulla xubbi. ku ragal aw ŋàññ te bëgg aw tagg, loolu day waral ñaawti waxtu bu nekk. kon looy jëf da nga koy jëf ngir yàlla. boo amee ku lay wommat ngay jëf ngir yàlla doo ngistal. mu ne waaye da lay génne ci atakabur yóbbu la ci tawaddu wala tasabur, te mooy génne la ci ak rëy yóbbu la ci ak taalibe ak nooy. waaye da lay génne ci ak noonoo mooy adaawa. Sëriñ Tuubaa dane waxul ab murit, waxul sa mbokkum tiijaan, waxul sa mbokkum xaadir, waaye dana fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Sëriñ Tuubaa nee na koo gis gémmiñam mu cay génne laa ilaha illa allah boo ko bañ. Sëriñ Tuubaa nee na saa yoo bëggalee sa bopp
li nga bëggal sa bopp saa yoo ko bëggalee sa mbokk yàlla gërëm la kon ku bëgg ngërëmul yàlla li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkam loolu Sëriñ Tuubaa moo ne man habba lil aqi alladi yuhib li nafsihi radiya anhu rab Sëriñ Tuubaa nee na it xibba jamia al muminina naawiya xayran lahum takun xayra naawi xaawiya Sëriñ Tuubaa nee na da ngay yéene ñëpp jàmm yéene ñëpp lu baax yéene ga lam lay jural mooy lu baax la ñëw ci yow mu ne da lay génne ci sikki sàkk muy deng-deng yóbbu la ci yàqin génne la ci lépp lu amul njariñ kon sëñ bi teg na yoon woo xam ne ku ca jaar da nga mën a gindiku da nga mën a jariñu da nga mën a jub Tuubaa nag dëkk la bopp Sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool ba muy ñaan boroomam dane habli idamata ma tuhibbu wa tartadi fi maskani Tuubaa lati laka tunsi yàlla may ma saxu lépp loo gërëm ak lépp loo bëgg may ma ko mu sax sama dëkk bi mu ñëwee Touba rek li mu jëkk a def dafa sant yàlla ci wommat gi ko yàlla wommat andi ko ci dëkk bii di Touba alhamdulillahi alkarimi dil minan ala shigali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu xad saaqani li watani bihi nafa maaqani kon lépp lu ma doon gàllankoor bi ma ñëwee Touba laa tàggoog moom mu teg projet de société bopp ñaan boroomam ni mu bëgg dëkk bi mel ko ci lépp gis nga li ngay xamee ne Serigne Touba lu mu bind ci Fawzeyni ñaan ko ci dëkk bi ni muy amee ba muy wax wa maskani salli min al fujaari wam nun alal ahli bi ma in jaar na ndox mi wal di daw am na ko ñuy wax Serigne Omar Anta Nguna Serigne Omar Anta Nguna Guèye moom la Serigne Touba yónni woon mu wooyi Cheikh Issa Dieng ba mu koy bayloo dëppum néeg ndax Cheikh Issa Dieng dëppum néeg la bayal Serigne Touba te sëñ Sidi Naar Jenn yàlla na ko yàlla doole ay leer sëñ Sidi moo ne ma sëñ Baara Jenn nee na ko Cheikh Issa Jenn ba muy fekki Serigne Touba bi mu ñëwee fii ci gu ziyaara bi mu fi toogee di noppalu diggante bi lu gàtt-gàtt rooguy wuyoo war a wuyoo jenn fekk na ko fi jaayante moom mu door a yegg sëñ Touba sëñ Omar Nganta moom ba mu ñëwee nag mu bayloo ko dëppum néeg sëñ Omar moom mu yónni woon moom la Serigne Touba waxoon na ko sama dëkk boobu di Touba de bisa ngi ñëw ndox ma ci seen buntu kër yi lay wal fi ne tuyau central Touba bi ci buntu sëñ Omar Anta moomu la jaar te ba ko sëñ Touba di wax ni mu mel kon sama dëkk bi na mel noonu mu ci bëgg waaye mu ñaan na ko def dëkkub xam-xam xoole université bi fi nekk ñaata jàngukaay ñaata boromi xam-xam ñoo fi nekk def ko dëkkub jub dëkkub ragal yàlla dëkkub sunna dëkkub topp lu baax dëkkub xalaat kon lépp lu mu bëgg rek ñaan na ko yàlla boroomam mu defal ko dëkkam bi di Touba ba noppi it warlul ku fi dëkk ngëneel loo xam ne mënoo koo am lu may dëkk Touba Serigne Cheikh Corom Serigne Mbacké moo ranta seli dafa xam ne huwa alladi man ata yawman li maskanihi xayral masakini Touba min dadin xaraja képp ku ñëw teg sa tànk dëkkam ba di Touba mucc nga ci nax-naxi àdduna ak nax-naxi àllaxira kon nag Touba dëkk la boobu ku fi ne war naa am noo mel kon lii ngeen di liggéeyee sëñ Cheikh Abdou noo ngi la ci sant noonu sunu waaru bopp lu la wax lu ñaaw may boo waxoon lu baax am lu ko ëpp ba noppi gën a nopp ndax kenn du wax lu baax ñu di la wër kenn du wax lu baax ñu di la tëkku kenn du wax lu baax ñu di la mere kon nag lii ngeen di def ay ndaw ngeen lu xew la nag ci jamono waaye lu ci waay di def nay lu mu xam ndax loo ci enregistré malaaka yee la ko jëkk enregistré loo ci enregistré am na ko ko denc te bu ëllëgee mën na koo génne kon loo ciy wax nay lu baax loo ciy def nay lu baax Touba ku fi nekk am nga loo mën a wone ay procès ngi fi sëñ Mountakha ngi soññee ci jumaa ji université bi mi ngi fi dëkk bi ndox mi assainissement bi dëkk bi nangam lu ci nekk war ngañ caa soññee jaayante ca woote ca nit ñi mën caa jëf wala si wax yi sàggan ak wax ju ñaaw amul njariñ Sëriñ Tuubaa da dane woon kalla wala yu dannisul mu taxara xawlu sawi danes ma tatahara ki yàlla laabal setal ko bi yëkkati ko ca kaw ay wax mënu koo taqal te it nit ki li muy lekk na fexe ba mu lew bu fekkee ne ab dërëm lañ la jox ngir nga wax sab nawle wax ju ñaaw dërëm boobu ngay lekk du rees te ak wéré di la lay jural te jàngoro ja kenn du ko gis ba mën ko faj boo ca amee lu lew nag barke la barke nag li tax mu wuuteeg leneen mooy barke boo amee téeméer problème mu 100 francs ngay am
régler sa problème mu 100 francs de sa 400 boo amul barke nag da ngay am 200 000 am problème mu million ci xel ngay dëkk te doo noppal. sëñ Baara Jenn sëñ Tuubaa nee na koon barke ñett la bi nga sàcc bi nga àbb bi nga liggéey. bi nga sàcc dees na la dab duma la nangu ko bi nga liggéey yaa ngi moom ba àjjana bi nga xam ne nii ne da nga ko àbb borom soxlaa nga ñàkk kon barke nit da koy liggéey. kon nag maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm ci képp ku fi teew ñi fi teew ñëpp yéene ju rafet rek lañ am bés bi ñu ko bokk dafa bari te waxoon naa Serigne Cheikh Abdou na ko danaa ñëw te gën naa koo jàppaat ndax sëriñam boo ko tàmbalee ci sëñ Cheikh Lo Ngaabu ba ñëw ci sëñ Cheikh Mbacke ba ci sëñ Xalil mi fi nekk gis ngeen ne barki démb rek bi ñuy màggal Ngaabu dafa maa woolu na ma damaa bëgg a dundalaat kóllëre ga doxoon ca diggante maam yi te loolu fii ci kër sëñ Cheikh Awa Balla gi ci marché Ocass moo kër sëñ Cheikh Lo Ngaabu ñoo jàkkaarloo fi laa juddoo sëñ Cheikh moo daan tibb ndab sëñ Xalil mi nee na daanaa ko yanu di ko yóbbu di ko indi sa maam kon kóllëre googu loolu la ñuy sàmm jàppoon naa ko ndaka jekk ngir meloom ak jikkoom waaye jàppoon naa ko ngir jëmmi Serigne Cheikh defe naa ku ne sëñ Cheikh Lo si Serigne nag war ngaa ngeme dëgg war ngaa jub war ngaa baax rawatina nag ñu ne tudd nañ la Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye dey la waykat ba ne Cheikh Abdoulaye ku mu jamonoonteel jariñ na la boo ko yëgee boo ko yëgul jëfal na la Cheikh Abdoulaye jëfal na ñëpp jariñ na ñëpp sëñ Modou Mamoun Niang dane xamaa madinatu Touba zaadaha sharafa wa amana al ahl wal jiraan wa nusula aar na Touba taaral na ko sécuriser na ko ci ñu fiy wàcc ak ñu fi ñëw ñëpp ko kañ keroog bi mu génnee adduna moom Cheikh Abdoulaye te sëñ Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh xalif général Tidiane di ko marsiyal marsiya ba dafa am ñetti bayit yu yéeme yoo xam ne dafa doy sëkk aw kañ doy aw bakk ci sëñ Abdoulaye Alaaji Abdou Aziz wax ne ko abou xayta ba'dak maddaxan aylamal ulama yaa ajwadana si tural mufrad al alami fa kam faqirin kaibin xalla saatukum wa aba yashkurukum kam wa kami shayatumu kullama qad kaana munhadima min ba'di walidikum yaa safiya siyami dana ko yow gàcce nga laa ma bàyyi nga sa ginnaaw aw tagg bari na ko ñàkk ñëw fi yow nga duyal ko ba mu giijal bari waa na koo xam ne jaaxle na ñëw ci yow nga fa jitteen daan na ko nag lu mabboon sa ginnaaw baay yaa ko tabax yaay borom jikko yu selli kon nag loolu aw jeexintal la ci aw melokaan la ci na ngeen ma balaax sëñ Ousmane noo ngi leen di jaajëfal noo ngi leen di jéggulu balu ñëpp àq ñaan yàlla ñu daje ko ay ati atat te bis bu nekk ñu daje si ngërëmul Serigne Touba salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer